رمضان تيبا رمضان تيبا رمضان تيبا مرحبا يا رمضان مرحبا يا رمضان مرحبا يا رمضان مرحبا يا رمضان Dan semoga setiap jiwa diberikan. Ya boy, gel bi demu ko jël. Oh, seri boy. Gan bi la. Ayo, inyan boy. Ini kan ba? Ini pan. Ini. Mama yang ada boy. Bandi boy. Cuma apa ya? Main tel ka boy. Bandi la boy. Boy, sarman tu ngai dugo. Sarman boy, sarman boy. Salam. Sama. Kutol ni yow ñu fekk sa bay na ko gambel ma tok na lu na xamul lu xew ñu xol xol ki xol ko mo meñu bari ba xol ki lim so ki mi ngi melni kutal ku son da gambel ko jël yeb yeb na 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 yow dama tan jamm yow man jaxati lu wala wala yow ma tan ko jé doxal ko ci sama kanam ma dégg li nga doxal na ma dégg am bi la dem ko doon ba ma ñu be nek eh ma mu ci di taxal rek doxal doxal ni ko doon Yo, no me voy a ver, no. Se lo llevo a ver. Papá, no la parte, no la parte. No puedo decir que...
Concrete boy, pai da gata, mas a minha mulher toda regada em casa. Concrete boy, yeah.